yëngu na yëngu bi mu yëngu. waaw mais loolu làmb rek ci làmb rek la yem. Boy Niang. waaw loolu ci làmb rek la yem. dëgg tey bu ñu nee Balla Gaye daan na Boy Niang nit ñi duñ ne xamoon naa mais Boy Niang lan la mën a def pour daan Balla Gaye. non mbër mu mag moo gis ci àdduna lu mu aay mbër mu ndaw la fi jëlee waaw c'est sûr. Boy Niang dugg na Guédiawaye daan na fa ay mbër Balla Gaye dugg na Pikine daan na fi ay mbër daan na fi juróomi mbër xamul juróom benni mbër loolu nag foo dugg daan fa beneen xale jóge ca même tund wa ñëw di bër si ki yow jàppal ne juróom benn mbër ya nga daanoon ak juróom ñaari mbër ya beneen keneen ka ca dal daanoon aller retour ak ñeneen ak ñeneen ci tëdd seen xam-xam ak seen intention yëpp la ñu lay indaale tegal la ko ak moom li nga xam ne moom la yoroon naka jekk denc ko. est-ce que bu laajoon mbër yi Balla Gaye daan Pikine bu leen laajoon dina jël avance bi. waaw est-ce que ñooñu doon actuellement ñi Balla Gaye daan noonu foofu noonu est-ce que jàpp nga ne bu doon ci jamono yi ñii mën nañoo daan Boy Niang. mais Boy Niang dañ koo defaral ñaari mbir mais may leen ndam Balla Gaye wax dëgg yàlla def na ci làmb loo xam ne kenn mësu ko cee def. père Balla Gaye xale du gone du ko yab de ne. waaw non nee na moom daal li des ci làmbam kenn dootu ko ci yab. am na ci droit. loolu lépp wax la loolu lépp wax la. te si Boy Niang lay commencé. loolu lépp wax la mais làmb moo bindoo bindu bu doy waar ci biir combat bi mu mujj a bëre fii combat la woon boo xam ne bii mënoon naa jeexa ci neneen yàlla def na sutura mais mënoon naa jeexa ci neneen ñoom ñaar ñëpp jël nañu coup mortel waxuma la rek kawate coup mortel muy moom muy Gris Bordeaux. da nga bëgg a wax ne comme li Balla Gaye indi si contre moom Gris Bordeaux bu koy indee ci Boy Niang bu koy indilee Boy Niang du baax. non bu fekkee ne da cee. fekkee ne li nga fi ngay waxee bu ku dégg. ni mu kaawatee ci Gris Bordeaux ci bu ko kaawatee ci booy bi duñu fa taxaw ñaari minutes. ne li mu indi rek état bi mu indi rek. état jël coup bi mu jël contre mag Gris bu ko jëlee contre mag booy bi leneen la ñuy waxaat bu la neexee nga bind denc xam nga nag ndax dina ko fi jël xax du ko fi jël waaye daal jàpp naa ci kàttanu yàlla ne bu ko jëlee moom def rotation dem loolu kenn mësu ko gis ci Balla Gaye te loolu jëlit coup rek bëgg a joxe coup moo tax nga mu jëli coup boobu pour jàpp gayen bi. xam nga am nga yaakaar Boy Niang daan Balla Gaye. Boy Niang amul benn mbër mu mënul daal yi léegi dafa mën bëre booy dàq bëre biir Pikine ci la benn mbër mu mënul daal yi léegi dafa mën bëre booy dàq bëre biir Pikine ci la bokk maa la wax li man baaxul dafa mën bëre ba pare da am lecture làmb day liir. xam nga lu may gis ci combat bi dafa mel ne mbër yi léegi bu ñu taxawee dañuy wax ne bu ma jàppee diw naa ko def li ba ñëpp yaakaar ne kii ak du génnee seen diggante da nga koy rey nga ñëw nga mel ne ku fi nekkul. waaw loolu li koy def mooy wax dafa am mais jëfit dafa am wax li nga bëgg loolu kenn ku ne am na droit def ko mais nag lii am suñu borom tabaraka wa taala rek moo koy xam parce que ñoo ngi fii di waxtaane nii xalaatoon na dinaa fi ñëw heure bii nga may jot nga may jël xalaatoon na dinaa fi ñëw nga may jël mais ñoo ngi fi temps di wax nii am na ñoo xam ne ñi tey si ma fekk si ma gisee may wax nii sax ak bërki dem fa ñu ma fekkoon bu yàggul rek fa ñu ma fekkoon dañ naa ma du kii mooy ñax kii nga xam ne tiitu nañ tudd mu dee mu ñëw fi taxaw di wax noonu la àdduna bindoo bis bu nekk ak la cay xew mais itam ak saasa noonu rek la demee mais bëri moom da ngay dem bi ci biir bu dégg géew nga am sa ndam ñëw ba ci biir làmb ji nga ñàkk ko xanaa loolu gën a dee